Wow. Tila, on fait une propriété nationale. Wa gis nga de. Malan. A keur massa da ngeen di nettoyer, wa dañuy nettoyer. Wa, merci. Bravo à toi. Borom bax nga, ma ko bokk ak mom borom bax nga. Tonku na la ni sax man. Sa frère nit ku bax la yow, ki amul morom ci liggéey bi. Dañuy ci wetu école normal, borom bax. Mohamed, bravo, bravo les patriotes, merci. Welcome to Italia. Wow, jappale jomay rek. Wa gis nga, jappale wuñ jomay suñ bop lañuy jappale. Hay doyo. Suñ bop lañuy jappale wax. Man, wa man suma lié, duma len mëna won affaire yi. Juste que ne yeen ñi nga xamanteni nekko len sur le terrain, nekk ci tori bëgg gis affaire yi. Motax ma ñun defal le live bi ni rek. Wa lool la rek. Tapote len live bi way. Tapotelen live. Fatou Ben. Somme en Italie, on est content de vous. Merci. Wa xex jeex na mom liggéey rek les actes citoyens jappale président mo def. Jappale président moy jappale suñu bop rek. Lu xew fi Tala Diop, set setal lañuy def. Setal lañuy def wa. Dem ñu doon lacc Omar gis ngeen Omar ñi ni dañuy dégg rosi dañuy dégg rosi bu ñu liggéey bu mu sa bit dañuy dégg rosi wa gis nga ñu xam ñu ñu def ko ko rek wa patriote penti wa ci sa li dé quoi après nak ci ci jugé dem ci benen zone wa lool mom may moy li ok sénégalais après suñu rejoindre avec leurs moyens rek non ça du dogu du dans le détail wallahi dé ñi dem amna solo trop parce que suñ ko def suñu environnement moy yab aujourd'hui ñoo ngi magay wax sank ñoo ngi défar BRT jëfum ci contact mais suñu changé wul li ci ces quelques années BRT ni la dara mel ci quoi ci ni santé amul ñu affiché fep c'est pas normal il faut que ñu légiférer affichage ñu don affichage politique ñu don affichage à caractère publicitaire ñu ñëpp il va falloir que ñu légiférer ko tek quoi ñu ci def n'importe quoi yoon dal sa kaw parce que tilimal yakh mo gëna yomb defal ñom dañu ñëw rek tax dem ñun on est là depuis 4 heures de temps et on a du mal à enlever les choses wa wa gis ngeen de ngeen cadre grand bi lolu rafet na ñu contane nañ ñim wax yeb amna solo wa ñu ñu mëna defal dekk bi de yeah fa thank you noy wa merci noy wallahi de chaque fois man mi sax je suis d'accord avec lui il a raison il a raison Touré Diouf, machallah, dangeen ci. Waaw, sorti nañ ci ndox, sorti nañ ci ndox, gisoo di ku moo tax affaire yi nangoo lâché wu nii sax pour wàññi. Def nañ ci ndox Yaay Fall waaw. Sànq ci ginnaaw gis nga ñu ngi ci fond moom lañ doon bindee. Ndox lañ ci defoon mais yooyu di ku c'était facile mu dañ quoi. Merci.
wa sampu ay garab lol doy ñew après comme c'est le début bon du coup dañu commencé ñun ñep nek ci liguey bi rek ku ñam nga say idée pour joxe ko te lol yeb am na ñu yéne def ko parce que pour liguey sénégal ak defo ko rek ñun ñep ci lol lañ nek alaaji wa lol mën na nek lol sax lamzo sali patriote les enfants d'abord toutes les week-ends la wara bon wa sans dépend rek am nga dëkk bi tamit suñ ku nekk bo jëlé sa mbali dajalé ko tamit du ja ñuy sét sétal chaque les dimanche di ko nu wara won ci limé ku nekk dañ ci jël sa yitté rek départ tu vois donc di ko nekkul né affaire bi ben fan bi ñé mais ku ci nekk da ngay lire ku ci nekk da ngay défar wa alaw gaay luñu wax ñom lan lañu wax ah gaay ñom bëggu ñu kapoté live wa lé kon ba lé ma couper ko ñëwaat wala mbolo ma wala bu ma ko couper non yi suma ko couper fi ne dañuy mel ñene ma ko couper dañuy mel ah sama yaay jangi ni bu may filmer makoy filmer machallah ma reine elle est là avec les femmes hein gadi xol len xalé yi sax machallah doomu tata penda bangi nonu xol len ko say ci asrami say ma la la dental xam nga lol say ma la la dental hein graw dama lay tay day day yom nak say raw na la bu yak mu no ko ko dab de mu no ko dab yaay boy après nga jël remplacer ki touti après bo doxale ba ci kanam ba deuxième point nga jax sa tante ñu content nañ ñu wax yeb amna solo wa